asalaamaaleykum ñeeni ngi ak saala bu seen émission fee mu fi ak feneen tey moom damaa yeewu rek kaldu nekk sama xel ma am kànja am kaani xeeñ am tamaate ñambu boo xam ne dama congelé bu ko dëbb ko sama nokkos bu fatt tarek ma ci defaale soble bi sàjji ko daal di ci am sama jaxatu géej beurre ak koŋ yéet gis nga ko noonu bu ko defee ma daal di ciy laal somme dëwlin voilà c'est facultatif ku mu neexul bu ko ci def man dama cee laal lu yem daal di ñëw def ci ndox voilà lu yem rek tamit gis ngeen ni kii bi jaxatu bi ak kànja bi dama ko précuire ci ndox bi laa ko précuire comme ça sama kaldo du togg lu yàgg ma bàyyiwaat quelques kànja ci cin bi ñëw na jël sama bisaab daal di ko ciy def voilà bàyyi ko mu ñor le temps muy ñor ma ñëw teg sama kaldu gis nga ko ma ngay màjji bu ko defee gis nga dafay gaaw a ñor ma daal di ñëw def ci sama lingomu ndox ma defee lingomu ndox ba daal ci laal tuuti vinaigre ba ñàkk jëlal daal di koy bàyyi mu tuqi tuuti ñor ma fay sama gaz jëlal sama kaldu pare nag yomb gaaw neex ba pare appétissant ça te donne appétit da ngay sawar a lekk ma jël sama kuccaa gis ngeen ko noonu riij ko bu mu fuur ma daal di ñëw rek yàq jël ñeex ma daal di ko ci ay ñeex neex la def bay bëgg a dee jëlal bu ko defee lii la ñeen indiloon tey bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay question ci commentaire yi la merci Mounas